li nga xam ne moom la jàpp ne dara gënu koo rëy ci xew ci bis boobu di fukkeeli fan ak juróom mooy feeñ gi ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu feeñ Sëriñ Tuubaa ci bis boobu la feeñ muy fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu ci atum junni ak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk 1270 loolu itam boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy xóotul seenub gëstu ñu ci bari ci ñoom loolu yi lañ jàpp tegtal bi mooy ku ne xam na ne sëriñ bi moom ama sara moom rot na ci waxam ne ca la feeñ ama sara mooy 1270 loolu al allaama al xaaj Muhammad ibnu Usmaan al Fuuti Tilri ca wayam ya wax na ne qad wulida al xadiimu man qad sharaa shariat al muxtaari ama sharaa daa ne 1370 la wax ne ci la sëñ bi feeñ Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana indi na ko ci irwa un nadim ak an-nubza al mubaraka yëpp Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ci an-nubza al mubaraka wax na ne sëñ Mbàkke Buso wax nettali na ko ni walida sayid cheikh radiallahu anhu wa ardaahu taqriban baada 70 wal 200 wal 1000 min al hijra nabawiya mooy 1270 boobu yi ñuy wax ne ca la feeñ neen loolu la ko sëñ Mbàkke Buso wax ba tey sëñ Mbàkke Buso am na ci nettali yu ñuy nettali jële ci moom nga xam ne ñenn ci kilifa yi danañ koy nettali wax ne sëñ bi daana wax ne ci aayab sharaa lakum min ad-diini daana ca wax ne sharaa ci laa feeñ ak yeneen yoo xam ne ma ngi ca nettali ba sharaa nag mooy 1270 boobu yi mu wax sëñ Moussa Ka itam ci mbindam yëpp 1270 boobu feeñ na ci ne moom la wax na ci la sëñ bi feeñ kon liñ nett lay jëli ci sëriñ bi ak mag ñi nga xam ne ñoo ko toppoon seeni wax day firndeel ne sëñ bi kon 1270 la feeñ ba tey wér na itam ci mbindum sëriñ bi ak ci waxi sëriñ bi bokk ak yi nett lay jëli ci moom ne juróom-ñaar fukki at ak juróom ca la moom la am ci kaw suuf sëñ Madu Lamin Jóob Dagana ci alminaxul miskiya fi lxawaariqil makkiya nettali na ci loo xam ni dane sëñ Moodu Awa Njaay moo ko nettali ne ko nee na sëriñ bi nee na ko ca bam sa sin sëñ bi waxoon na ko ne ak dundam dafa tolloog aay yi nekk ci suuratu Zumar bam sa sin nag buñ ko seetloo te jàpp ne sëriñ bi ma nga feeñ ca 1270 booba sëriñ bi juróom-ñaar fukk ak ñaar lay am kon ak dundam te mi ngi làqu moom sëriñ bi 1346 ci gàddaay gi dat yi may wax yëpp nag ci gàddaay gi la datu hijriya la sëñ Madu Lamin nag ci nubzal mubaraka foofa la gën a leere ne moom moo taawil wax jooji ci ne juróom-ñaar fukk ak ñaar la waaye loolu moom jamono jooji moom la sëñ bi amoon kon sëñ bi lam wax ne umruhu ala adadi ay surati zumar loolu juróom-ñaar fukk ak juróom yi nga xam ne moom mooy limub ay suratu zumar dundam gépp boobu moom la jublu loolu lay tegtale waaw maanaam dunduk sëriñ bi juróom-ñaar fukk ak juróom la loolu la sëñ bi wax ci net li boobu nga xam ne moo ñëw ci alminaxul miskiya te sëñ Moodu Awa Njaay jële ko ci sëriñ bi ca bam sa sin suratu zumar itam am nag wuute gu ci am waaye lépp ci borom xam-xam yi dañuy jàpp ne juróom-ñaar fukki aaya la ak juróom bu fekkee nag juróom-ñaar fukk ak juróom moom la sëriñ bi nekk ci kaw suuf loola saxbaan joojee rek mooy fukk fan ak juróom ci saxbaan rek lay mën a tegtale ndax buñ jàppee ca muharram wa masalan ci 1270 bu waa juróom-ñaar fukk ak juróom benn lay doon bu waa day ëpp waaw mi ngoog ba tey kon loolu liñ ciy dégg rek mooy sëriñ bi ginnaaw dafa feeñ ci 1270 te ak dundam ci kaw suuf ak nekkam juróom-ñaar fukki at la ak juróom loolu leen rek lay jamtal mooy fukki fan ak juróom
ci weeru baraxlu ci atum junni ak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk 1270 loola nag mi ngi tolloog bisub gaaw la ñenn ñi wax, ñenn ñi ne bisub dibéer waaw mi ngoog nga xam ne kon waa dana am ci suuf ci kaw suuf juróom-ñaar fukk ak juróom yu teg juróomi weer rek ak ñetti fan waaye buñ jàppee ne ca muharram wala waa dana mat moom juróom-ñaar fukk ak juróom benn ndax sëñ bi muy làqu booba ci tamxarit la ci njëlbeenu at mi la. am na nag yeneen i dat yu ñuy wax ci làquk sëriñ ci feeñuk sëriñ bi am na ñuy wax ne bisub gaawu ñaar fukki fan ci weeru muharram ci atum 1272 tolloog 1856 loolu itam bu waa dunduk sëriñ bi nekkam ci kaw suuf du ëpp juróom-ñaar fukk ak ñeent waaw bu waa juróom-ñaar fukk ak juróom yi nga xam ne moo sax ne sëñ bi wax na ne moom la nekk ci kaw suuf ba du mat te loolu day wuuteeg taarix bi nga xam ne moo sax itam ne ci la sëñ ba feeñ te mooy ama sara 1270 ba tey am na ñoo xam ni dañuy wax ne sëñ bi mi ngi feeñ ci fukki fan ak juróom ci saxbaan la feeñ waaye nag 1271 la ndax ñoom loolu dañuy bañ xëy na lim bi ëpp mooy juróom-ñaar fukki ak juróom yi am na ñoo xam loolu lañ jàpp waaye loolu it yeneen jafe-jafe moo ci am mooy bu waa sëñ bi juróom-ñaar fukk ak ñeent lay am ak juróomi weer ak ñetti fan te loolu day juyoog ama saran ji muy 1270 ji waa moom nga xam ne leer na ci waxi sëñ bi ak yi nettale ci moom ne ca la feeñ. am na ñuy wax itam bisub ajjuma fukki fan ak juróom ci saxbaan 1273 ci gàddaay gi tolloog 10 avril 1857 waaye loolu it boo maanaam juróom-ñaar fukk ak juróom yi nga xam ne moom la sëñ bi nekk ci kaw suuf du ko mat waa di doon juróom-ñaar fukk ak ñaar rek ak juróomi weer ak ñetti fan te day wuuteeg itam ama sarax ji nga xam ne moom moo feeñ ci waxi sëñ bi ak cësalaay yi ne ci la sëñ ba feeñ moom 1270 kon wér na ne sëriñ bi fukki fan ak juróom li ëpp ci bindkat yeeg gëstukat yooyu boo seetloo saxal nañ fukki fan ak juróom ci weeru saxbaan waaye sax na itam ne ca atum 1270 itam ci la feeñoon ci gàddaay gi sax na itam ne maanaam ak nekkam ci kaw suuf juróom-ñaar fukk la ak juróom tolloog ay yi nekk ci suuratu Zumar loolu ñi nga xam ne ñoo saxal fukk ak juróom yi ci weeru baraxlu mooy anisfu min saxbaan bari nañ ci bindkat yi ku mel ne Serigne Cheikh Abi téere mi mu tuddee xayaatu Cheikh Ahmad Bamba wax na ci ne sëñ bi mi ngi feeñ bisub gaaw di fukki fan ak juróom ci weeru saxbaan ba tey am na nett li yuñ jële ci sëriñ Saalihu ak ku mel ne sëriñ Abdu Lahat yoo xam ne day wax itam ne sëriñ bi ci fukki fan ak juróom ci baraxlu ci la feeñoon ba tey sëriñ Mbakke Abdourahman al Faqih ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ mujj def ci màggalu Tuubaa gee weesu dañ tuddee ko xayaatu Cheikh al Xadim qabla al xayba al bahriya moom it lañ ca lëngal ñoom mooy bisub gaaw fukki fan ak juróom ci saxbaan ci atum 1270 ne ci la sëñ ba feeñ ku mel ne sëñ Abdourahman Lo mu sëñ Moustapha Lo itam ci ad-dikr al mi'awiya loolu la ci wax ne waxes na ne sëñ bi mi ngi feeñ ci fukki fan ak juróom ci saxbaan ba tey ku mel ne sëñ Alxaaji Mbakke mu sëñ Moustapha Xabsa ci téere bi mu tuddee Safootu Siyar itam toxal na ci waxi sëñ Abdourahman Lo joojee wax ne sëñ bi wax nañ ne mi ngi feeñ ci anisfu min saxbaan ci fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu yooyu yëpp nag bu àndee moo tax ñu jàpp ne sëriñ bi ci bis boobu yi la feeñ muy fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu jàpp nañu itam ne ci atum 1270 la woon ndax liñ toxale ci ay waxam jàpp nañu itam lim ne am ci kaw suuf mooy juróom-ñaar fukk ak juróom yooyu nga xam ne moom la wax mu tolloog aayay suratu Zumar loolu nag buñ ko dee wax dafa am lu am solo lu ci ne mooy bis bi waaye Sëñ Tuubaa daraam daa neenut waaw daraam daa neenut te ak feeñam itam du lu woyof ndax buñ gisee gàmmu weeru gàmmu
barke ba ca ne ak leer ga ca ne ak mbégte ma ca ne ak xéewal ga ca ne lépp la ko ca def mooy feeñ gi ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñ sëriñ bu mag bi itam bis bu mu feeñ amul sikk ne barke bu rëy ngi ci leer gu rëy ngi ci mbégte mu rëy ngi ci xéewal yu baree ngi ci itam bisub nangu ñaan itam rek lay doon. gis nañ nit yàlla yi nga xam ne ñoo jiitu sëriñ bi daanañ ñaan ci lu ñuy tudde at tajallil a'zam fi laylati nisfi min sha'ban am na lu ñuy tudde at tajallil a'zam mooy leeru yàlla guy wàcc ci guddi googi ñuy ñaan ci barkeb leer googee loolu boo demee ci naatul bidayat wa wasfu nihayat bu cheikh ma al aynayni ash-Shinqiti ca ñaanuk nisfu sha'ban ga ba mu ko indee ba noppi dolli na ca ilahi bi tajallil a'zami fi laylati nisfi min sha'ban al mukarrami allati yufraqu fiha kullu amrin hakim wa yubram as'aluka an takshifa anna min al bala'i ma na'lam wa ma la na'lam wa ma la na'lam wa ma anta bihi a'lam innaka anta al a'azzu al akram wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam mooy dafa ñaan ci loolu yi di xaw ci nisfu sha'ban mooy at tajallil a'zam leeru yàlla googu yi wàcc fenkat tëjëli boo xam day am bu suñ borom def ci bis boobu loolu buñ seetloo tariqa yëpp ñaan yi ñuy ñaan ñi ci ëpp danañ junju tëjëli boobu sëñ bi sax way na bi mu wayee ñaan gi gis nañ te mooy xasida gi tàmbale yallaahu dal manni alladi laysa yuman alayhi jutli bi yaasin bi minan ci biir xasida ga wax na ne rabbi bi xurmati tajalli al a'zami fi nisfi min sha'banin al mukarrami an nakshifan min al bala ma na'lam bil fadli wal manni wa ma la na'lam ñaan ci barkeb tajalli boobu xew leeru yàlla googi nag nga xam ne mooy wàcc ci bis bu sell boobu dinaay wax ne xawma ci lu gën a rëy leerug sëriñ bi mooy wàccug sëriñ bi feeñug sëriñ bi ci bis boobu rek laa yaakaar ne mooy at tajallil a'zam fi nisfi min sha'ban te loolu ña ko jiitu tudd gañ ko daa tudd ak ñaan gañ ci daa ñaan ci barke boobu barkeb leer googi du jeexital du doon sikk itam ndax gis nañ ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo jëmmal yërmande suñu borom wax ne ko ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yonente bi daa wax ne innama ana rahmatun muhda wax ne yërmande yàlla la nga xam ne moom qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu nga xam ne yërmande yàlla moom ki ko jëmmal mooy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu gis yónente ya ko jiitu woon daanañ ñaan ci barkeb yërmande yàlla jooji wax wa najjina bi rahmatika min alqawmi alkafirina sayyidina Musa ma wax la ku mel ne sayyidina Suleymaan gis nañ wax ne wa adxilni bi rahmatika fi ibadika salihin te booba rasulullahi feeñagut sëñ mag bi itam lu mel noonu mën naa xew ci moom leeram googi wàcc ci bis boobu itam boobu feeñagut waaye nit yàlla yëpp maase di ci ñaan loolu lañ ci jàpp te muy prix mu su mën a nangu rawatina weer wi itam ci la suñ borom digle ñu julli ci moom ñu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman ci weer wi la wàcc te Sëñ Tuubaa mooy ki jëmmal salaatu ala nabi salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci waxam ak ci jëfam nga xam ne moo doon doxinam Sëñ Tuubaa moom ak salaatu la kuy gu taxaw moom waaw maanaam léppam salaatu ala nabi la lim ci bind bari na bari waaye boo xam ne ma si futa gis ku bind loolu te bokkut ak lam ca daa def ci bis bu ne ci xeeti salaatu yoo xam ni am na xeeti salaatu yoo xam ni ci moom rek nga koy gisee bind na ci lu bare yoo xam ni yenn yi way la lu mel ne nuurul daarayni fi xidmatil xaami anil aarayni ak lu mel ne jaalibatul maraaxibi ak lu mel ne mafatixul bishri ak yeneen bu dee weesar yi itam bari na loolu lu mel ne muqaddamatul xidma al kubra ak assugra ak kanzul muhtadin ak durru samin ak fawzul muti ak yeneen kon lim ci bind ak lim ci wax ak nim ko jëfandikoo monsieur Fouta gis ku ko defee noonu loolu ci weer wi la wàcc sëñ bi tam wàcc ci te moom mooy ki jëmmal salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moom sëriñ bi nga kon weer wi itam yonente bi daa wax ne aw weerama daa ci woor itam lu mu dawul woor ci beneen weer ndax daana woor itam weer wi yëpp sax
daa wax itam ni nit ñi dañ ko sàggane te xamuñu jëmmi weer bi dëgg-dëgg nga xam ne xibla gi itam bi ko suñ borom di wëlbati nit ñi bu ñuy julli di jublu ay kaaba ga bañ a jublu al baytul muqaddas loolu ci weer wi ci bis boobu la ko suñ borom defal moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal ko muy buy julleeti ak jullit ñëpp ñuy jublu ca kaaba ga ca Makka qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka satra al masjid al haram wa haythu ma kuntum fa wallu wujuhakum satra ak yeneen yu bare bari yoo xam ni kon tax na bis boobu yi ñëpp war cee bàyyi xel te war koo fonk lool bu dee nag ci Daarul Muxti ñoom yàgg nañ ko màggal ndax bis boobu ci la borom Daarul Muxti dajewaat ak sëriñ bu mag ba ca Ndar bi sëñ bi delsee jóge ci géej gi sëñ bi bi muy delsi mel na ne juróom-ñeenti fan ci weeru baraxlu ci la agsi Sénégal waaye fukki fan ak juróom yi moom fekk na ko Ndar ndax ci bis boobu yi ca la dajeeg borom Daarul Muxti foofee am ñum àndaloon moom borom Daarul Muxti ñoo xam ne fekkee nañ bi ñuy taxawal bis bi itam sëñ Fallu itam ci lettre bi nga xam ne moom la bind di ci digle màggal gi itam wax na ca ne bis bi ci la borom Daarul Muxti daje woon ak ku baax ka Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu loolu moo tax ñu koy màggal fii ci Daarul Muxti borom Daarul Muxti itam nekkoon loxol ndey joorul sëriñ bi mu sanc la woon ko dëkk bi itam tudde ko Daarul Muxti ñu ñaan yàlla mboolem bis boobu daal la cay di ay barke ak i xéewal ak i leer suñu borom defal nu ci lu kawe njort te nangul nu jëf yëpp te defal nu ci itam moom lépp luñ ci def rek yàlla nangu ko ci daraje sëriñ bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.